yoo xam ne ay borom do ñaari tur yi lañu dañu am jabar waykat yoo xam ne borom ñaari tur yi lañu dañu am jabar. déggoo li ma la wax ñii di liggéey ci télé kii que ce soit au Sénégal. ñoom Pambaay ñii bu ñu waxoon àddina bi tukki ñii bu ñu waxee. Pambaay du ngeen wax leen ñi leen di doxaan góor jigéen du tëddee boppam. Anzuwa non ñii bu ñu waxee. soo ko xam nga kañ ngay xam ne ñoom Pambaay bu ñu waxoon àddina tukki mooy ba waa Jamra jógee taxaw ba Pambaay génnee liste ñëpp dañoo noppi waxtoo. non xoolal joor déglu ma yaa may dégg. maa ngi lay dégg. tey bu ma bañul woon tooñ bañ àdduna ŋàddu ma am na foo xam ne moo ko laalee Adamo day noppi waaye boobaa damay tooñ jàmbur. ndeysaan jaw ko bul ko def mukk. xoolal waxi mag laay wax de am na foo xam ne moo ko laaloon rek Adamo danaan nemm noppi. xam naa li ngay wax Pambaay xam naa fa ngay waxee. xoolal su boobaa damay tooñ te boobaa damay dem ba xoolal nit ñi sax mën nañ ma cee mere. xam naa. dafa am nag sànq li tax ma duggaat dama dugg sànq fekk Choco ci live bi ma wax ba génn te nuyu ma ko moom suma rakk la mosuñu gisante mosuñu déggante waaye nit ku baax la ku am respect ku am yar moom Choco moomu. comprendre nit ku am fulla am fayda am personnalité ma gis ci moom stratégie boo xam ne dëgg rek lay wax parce que soo ñëwee bitim réew ex Europe Choco dañuy wax maa ngi moom a yam léeg-léeg dañuy taxaw di wax naan Europe lii moo fi am Amérique lii moo fi am ñu naan da ngeen xeeb seen dëkk. comprendre nga ñu naan da ngeen xeeb seen dëkk wala buggu leen seen dëkk wala tubaab yi ngeen di aj déedéet du loolu Choco bu waxee wala man ma taxaw ne xool leen Amérique dañoo bëgg nit ñi yeewu parce que Sénégal li fa am mooy nit ñi seen mémoire yi dafa tënku sénégalais xamuñu dara sénégalais yi tey jii bu ñëpp àndandee nañ xeex góor jigéen ñu ne nañ xeex góor jigéen te xamuñu sax luy góor jigéen su ñëpp àndandee ne nañ dooleel góor jigéen ñu ne nañ dooleel góor jigéen sénégalais de par émotion lay demee comprendre nga. te ñoom sax Pape Mbaye nga la ñuy demee Pape Mbaye yow nag Choco Pape Mbaye xoolal mani yow nag Choco continuer ci li nga nekk yow nit xaaral mu daaneel xoolal mani nit ku am fulla nga nit ku am jom nga nit ku am personnalité nga waaw yow xeexalooñu joor xeexalooñu ñun ñi nga xam ne ñoo suuru sanu xeex man mi jël engagement man yi kenn mësuma ko gis kenn mësuma dégg ñu ne Pambaay saaga ne kenn mësuma dégg ñu ne Pambaay wax na dama jugoon pour wax ak Adamo mais Adamo sooy wax ak moom première fois ci saaga nga koy wuy si moo tax ma saaga ko ba mu toy xepp ba àddina bépp xam ne saaga naa ko loo xam ne moom mosu koo dégg ci kaw suuf léegi nag ci stratégie lay xeexee moom ci diplomatie lay xeexee moom duma ko saaga parce que xam naa fi may jaar ba jàpp Adamo li ma bëggoon ci moom lépp xam naa ko comprendre nga. dinaa defante moom ba àddina bépp xam ne ñu ëpp ci ñuy xeex góor jigéen en général lu ci ëpp études yu bëri wane nañ ko dañ koy doon ba pare duñ ko nangu accepter. donc dama ne la nekkuñu ko. donc mani man Adamo dafa xam ne xam naa ko yow Adamo dafa mës a toog ci laayi fam ba mu dalee doon Adamo ba tey tudd Pape Mbaye musuma tudd Adamo 2021 la ma message ma tontu ko mu daw ci affaire moo géet ak Wally Seck ma tontu ko wane naa message yëpp mi ngi nii Adamo dof moom laa ko bindal xoolal benn message la ma message 2021 la ma message xaaral ma wan la ko caméra bi tàkk na. tàkkagul. tàkk na. xoolal lii lan la. xoolal. Adamo dof waaw. le 2 juin 2021. 21 waaw. la ma envoyé benn vocal ma yónnee ko 199 vocal mu liir lépp gis nga. waaw doo ñu tegal vocal bu mu la yónnee ak benn yow bi nga ko tontu Pambaay ñu xam ne moom la. ah man de bi ma tegee vocal damaa teg lii mu wax. déglul lii la ma yónnee déglul. mu tuddatee Wally rek ma teppi seen tuunu ndey yéen ñëpp dégg nga Wally boo ko tuddee ma Dakar sa ndey léegi déglul sa juróom-ñaari xar-xaru déglul xaaral
parce que Wally Seck laa doon tudd di ko jubóo léegi moo génn mu ne li tax may wax loolu déglu ma man. xaw ma Adamo xaw ma Boss de Nigri xaw ma loo mënti doon damay ubbi sa juróom-ñaari lëfal nday léegi te damay fekk sa poti mbay yow xam nga ki ngay waxal yow sa dëjjaw nday man damaa bokk ci ñi ngay woo di menacé boo ma woowatee xoolal Allemagne googu laa lay fekk jël sama tànk bi dugal ko ci sa diggu lëfal nday di ko xëccee Allemagne ba Sénégal jox la ko nga naan ko doomu datam ndayam nga sa lëfal nday sa diggu tuunu nday Joor xoola vocal yëpp ay saaga nday la ñaw lépp ay saaga nday lépp chaque jour que Dieu fait gis nga damay jóg di takkaar sa nday dama am jot muy lire lépp am naa xaalis yaay dafa si bool man damay tëdd ba 5 heures ci ngoon yow lekk ba suur naan ba mandi xëyuma gontuuma millionnaire laa tekki naa bu yàgg yow amagoo te jëw ndeyam moo tax ngay raxas bool damay dëgg sa ndey ñëw Allemagne def live di dëgg sa ndey ne la maa ngi nii ànd xale yu góor yi xoolal booy yi nekk ci gaal yi te nga xam ne yoruñu dara ñoom laay jëkkati xoolal 500 euros di leen ko may mais leen kaay leen ngeen dem ngeen tegtal ma ndeyu Adamo te dañ koy def te gis nga ñooñu ma la envoyé seen vocal dinañ takkar sa ndey loolu gëm ko saa buy liggéey gis nga jour bi mu taxawee génn live ne dañ koo agressé man nii maa ko booleeg ay booy xola booy ñoo ma woo ne ma dañuy dëgg ndeyam maa leen jox paas ñu dem xola ne ma dimanche lundi la génn ne dañoo ñëw këram dajji buntam déglu booy bi sonal gars yi la ma yónnee ko vocal yi dégg nga ay sénégalais tegal dégguñu bu baax dégguñu bu baax ñu commencé déglul ay booy sénégalais déglu bi sonal gars yi laa bëgg a dem attaqué ci dimanche man sama ñaari copain dem ba tey ñu koy woon ak nangu ñoo jël dañuy coupé tout le temps Adamo tant que dégguluñ ndeyam du ñam duñ neex man sama ñaari copain ñoo fa war a dem dimanche sama copain yu bare sax dimanche lañ ko bëgg a attaqué dinañ doxaan ndeyam ba muy xoolee benn bët dina leen bàyyi ci nii bolom bàyyi leen ci naan dimanche lañ ko bëgg a attaqué ci nañ rey ndeyam de xola bi ma booy yi waxee lii man maa leen yónnee 1500 euros $2000 booy yi dem dimanche xola fëgg ndayu buntu bi mu bañ rek ñu fëgg ñu wéq dafa génn daw booy yu dugg ci appartement bi jël téléphone am ci la gaañoo loxom bi xëy bandaas ko ñu naan day fen dëgg la dañoo Dakar ndayam gis nga maa ngi defaat beneen gang wax nañ ma fi mu nekk wax nañ ma location man noonu laay xola maa ngi defaat beneen gang moo tax xola ma noppi tey nànk parce que bëgguma mu génn ci ay bi su ma continuer saaga yi day ragal xof ne sama yaay moo ma tere dama bëgg a bàyyi saaga yi di kaf ak moom ndànk defaat beneen gang ba ootal ko bëgguma mu teel a. te yaayam tamit phénomène la de yaayam naan ko teelul sax ci data yi te bàyyi voilà Selbé yaayam ata Pambaay may ma yow nga ne yaayam lan la ko wax yow. yaayam Selbé déglu ma yaayam Selbé yaay ji moo ko ne Joor may ma kay wax la li ko yaay ji wax yaay ji moo ko ne déglu ma Joor yaa ngi may dégg Joor maa ngi lay dégg. yaay ji moo ko ne déglu ma yaay jee ko woo bàyyi ma wax ma vocal waaw du ngeen ma déglu bal damay dem damay génn yaay ji moo ko ne ay Adamo dimbali ma ngir yàlla sonn naa sama dëgg dee sax moo ma ko gënal Adamo billaay saaga nday yi ngeen may saaga metti na waaw góor jigéen ñi bàyyi leen yow xam nga góor jigéen mënuñu ko xeex Macky Sall mënu ci dara Adamo bàyyil góor jigéen ñi te nga delluwaat sax ca la nga nekkoon moo gën góor jigéen ñi saaga yi may saaga metti na lu ne defal nga ma ko waaye fi mu ne mënuma am lu ma neex ndax saaga yi bala góor jigéen ñi di saaga muy ñëw ci sama xol bi ëllëg mu nekkoon déglu ma waa déglul ëllëg yaay ji ne ko bàyyi lépp waaye xoola yaay ji tere da ko tere góor jigéen ba pare ne ko nga delluwaat ca la nga nekkoon mooy xale la nga nekkoon yaay déglu leen nga delluwaat mu ne ko nga delluwaat ca la nga nekkoon mooy xoola data xale yi jigéen ñi ngay dugal moom la ko naan nga delluwaat ca la nga nekkoon sax moo gën ngay dugal góor jigéen ñi may saaga Selbé yaa ubbi sa lëfal datab nday Selbé ndong yaayu Adamo ndong mbisaan ndong wàlle ndong biram di kewal mooy dinaa ndong ci sa diggu datab nday Joor saagoo ma damay ambiance non saagal yow bu la neexee nga saaga man kay lañ ko moom bu la neexee bu la neexee mën nga teppi ba mu neex xola dama ko ne xaaral sax ma bës silence man may la xola dama ko ne say vidéo laa yor
ak say photo ak say audio yu ma safar doon doxaanee nga toog sa wet ci wetam mu foog ne damay caaxaan benn par benn laay geer ak moom dinaa wone lu àddina bépp di yuuxu bi ma far bi woo booba xoola xamul ni maa ngi kat seen ndey di leen capturer yaa ngi may jégg joor ñoo ngi lay dégg bu baax yaa ngi may gis xoola ñoo ngi lay gis non waaye gisul waaye nii ni ngi lay gis wàcceel caméra bi miir bi la ñuy gisatuñ la xoola faram a ngi nii kii mooy faram wan ñu gisuñu gisuñu ko de joor nee na gis ñëw na waaw léegi caméra bi ana faram gisuñu ko de kii mooy faru Adamo borom rasta yi muy àndal naan kii boo koy kat xoola déglu ma xoola bi ma Adamo mënoo ñu ko baax na dem ci kanam bi tuuti na dem droit déglu joor déglu rek déglu yaa ngi dégg waa ji dafa woo ne man lay doxaan mais gisuñu kanam bi bu baax yow mani déglu ma wax la dama lay expliquer bala ma lay won photo yi déglu ma waa ji daf ma woo ne ma daf may doxaan man ni ko yow kan moo la ne man góor jigéen laa mu jékki-jékki dama ne ma mbaay man Italie laa ne man xam naa lu bari mu ne ma ni ko waay yow am nga fidde ak man ni ma amee tur mu ne ma ki may gérer moo la ëpp tur ma ne ko koy gérer mu ne ma man Adamo laay gérer yaa ngi may dégg ma ne ko koy Adamo mu jékki-jékki Adamo jóg ne tëdd ca lal ba naan ma mbaaye man sa fans laa xola góor nga ni góor nga doo góor jigéen nga dem ba hôtel nekk góor mi ngi nii waa jaa ngi Adamo nga nee tëdd xola ma capturé seen ndey te yëgu ko gis nga. dëgg la mooy sama ndey. xola gis nga ko mu ne la mu tëdd nii kattan te ba may ma waa ji ne ko xola waa ji ne ko kaay nuyu mbaaya xola mu jóg ñëw xola mu jóg ñëw taxaw booba nit ñi xamaguñ ko gis nga ko lii lu yàgg la xola mu ñëw taxaw naan ma mbaaya di ma nuyu waa jaa ngi ba ñu paree waa ji yónnee ma ba ñu paree waa ji yónnee ma yow ko tëjal sa micro waay xola ba ñu paree waa ji may ma waay yow tamit nag li ko ma sant samay gën a seel ba ñu paree déglu ma ba ñu paree waa ji yónnee ma vidéo kooyam naan ma xoola kooy bu rëy laa yor lii laay kattee Adamo gis nga way dindi ko dañuy bloqué live bi moo tax yow man damay doon wanaat ñu Adamo bi mu tëddee ci kaw lal bi ak waa ji xoola ak waa ji yooyu nga ñu wax dama la doon ñamal mais ñaaw de kooku mooy kat Adamo mani trop mani non yow mu def maaya dimbali ko maaya dama la ko ñaan wan ma Adamo bi mu tëddee ci kaw lal bi sànni non joor bàyyi ba ci kanam man sama xeex noonu la duma jël lépp ñu ko yuréep génneel lépp wuy sama ndey xola dama la doon ñamal man nee naa la ba may xëy di songu Adamo dafa am fu ma ko teg xam nga Adamo li tax mu tiit maa menacé ndayam ne ko dinaa génne àdduna bépp wan leen ni góor jigéen nga léegi nag pour bëgg sénégalais jàppale ko dafay jóg ne day xeex góor jigéen su ko defee sénégalais fekk si ko ci ba pare man lay xeexal di ma mbubboo naan man maa leen di défendre yow góor jigéen bu mag la Adamo yow défendre leen Adamo man mii may téygal ndayam ci kaw suuf Adamo góor jigéen bu mag a mag la bañ na ko ba xola sooy wax ak moom danga ko naan actif nga wala passif mu ne la passif la j'aime les gros pénis allahu akbar moom noonu lay làngeeg góor jigéen mais Pambaay Adamo moom day juuti ñu koy katt wala day kataate moom ubbi la wala lan la Adamo waa ji da koy katt waa ji jaaykatu dorog la gis nga Adamo yow nit dafa mën a soj nit dafa mën a soj 1 mois loolu mënta ne nit mënta soj at Adamo mooy soj at bakken bi dorog bi muy fóon